asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi amaat mbégte ak contentement di leen dalal ci mbeuguel Sénégal seen bi nga xam ne moo leen di jox ay conseils yu baax seen bi nga xam ne moo leen di teg ci yoon seen bi nga xam ne defar ak jubal moo ko tax a jóg. tey nag vidéo bi ni nga ko li tax ñu def ko nii dañoo nekk ci benn situation nag saa bu ñëwee da ngay xool di ngay dundee ak moom ba du la yàqal dara ci li nga xam ne moom ngay def moo tax ñu doxalee nii mais niñ laan doxalee suñuy vidéo bu njëkk incha allah buñ demee ba feex dinañ ci ñëwaat incha allah. tey nag dañoo ñëw ngir waxtaan ci benn sujet bu am solo sama gars yi dama bëgg ngeen taxeerlu ko bu baax ngeen diglu ko ndax ngeen mën a jariñu ndax luy jariña la ñoo ngi ñëwaat. tey ci li ñuy waxtaan mooy what we call love muy mbëggeel nag buñ la ko waxee te telewul ne dafa doon loo xam ne dafa zahiri wala dafa doon loo xam ne mbiri àdduna la waaw naam mbiri àdduna la mais dafa doon lu am solo dafa doon loo xam ne dafa bokk ci sunu dund dafa doon loo xam ne mënta ñàkk ci sunu dund léegi nag boo koy waxtaanee dañ lay teg koo xam ne da nga zahire wala da nga bëgg lu bon te mbëggeel sori na foofu fépp jegewut foofu fépp déggin wi lan xamagul njëriñ li lañ xamagul mais nag ba lay ñëw ci yooyu yëpp incha allah dañ leen a bëgg a xamal lan mooy jëmmi mbëggeel. mbëggeel xamle ko dafa yaatu lool. ndax ku nekk ak gis-gis bi nga ci am ak dégg-dégg bi nga ci am ku nekk la nga gëm ne mooy mbëggeel loolu sa gëm-gëm la tey danga koo saxal moo tax xamle ko dafay doon loo xam ne dafa yaatu waaye nag buñ la ko doon misaal dafa doon sentiment boo xam ne xel ak xol ñoo ko seq li tax ma ne xel ak xol ñoo ko seq doomu aadama mënta bëgg dara wala doomu aadama mënta bëgg lenn te du ko xalaat xel moo koy may mu mën koo imaginer mën koo leerxati mën koo gis mën koo xam xel tamit moo koy may mu ràññee li nga xam ne moom la bëgg waaye tamit yëg-yëg bi ci xol la nekk loolu tax ma ne la xel ak xol ñoo ko seq mbëggeel nag dafa doon sentiment boo xam ne dafay ànd ak ay yëg-yëg yu bëree bëri bokk na ci cofeel yërmaande ak ñeewantal moo tax dafa yaatu lool ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam mi melal nañ jëmmi mbëggeel ku nekk nag ak sa gis-gis dañ leen a bëgg a indil ñett ñoo xam ne maanaam ni lañ melalee mbëggeel waaye ñoo nag ci seen gis-gis la ndax ñoom ay façon melal yu bari lañ ko melal ci ki ñuy njëkkee nag mooy Aflaton dana mbëggeel benn pouvoir la boo xam ne day dox ci diggante asamaan ak suuf dari doole joo xam ne day fekk loo xam ne ñaar la mu def ko benn loolu Aflaton moo ko wax. ñi ñëw ci Saqaraat gis-gisam bokk na ci dana mbëggeel dafa doon sentiment boo xam ne mën naa tàmbali ci xaritoo waaye du mas a jeexee ci ak xaritoo loolu nag xalaatam la. ñëw ci Anton Mistron dana yëg-yëg la boo xam ne dafay ànd ak ay imagination yoo xam ne day dund saa su ne te itam dafay ànd ak ay xalaat yoo xam ne dafay xóot te dafay gën di màgg loolu Anton Mistron moo ko wax. ci li ñuy ñëwaat mooy lan moo tax mbëggeel daal di am fii ci àdduna lépp loo fi gis bu am rekk am na njariñ ci kaw suuf même ba ci gunóor yi même ba ci bàyyi ma yi même ba ci gàncax yi am nañ njariñ ci kaw suuf lépp loo xam ne dafa manqué ci kaw suuf rek su boobaa mën naa indi problème kon li nga xam ne mooy mbëggeel njariñ li mu làmbool bari na lool ci cadre dundu doomu aadama ci cadre mbindeef yi. léegi dañuy imaginer buñ amoon àdduna boo xam ne amul mbëggeel dina doon àdduna bu doy waar ndax jàmm du fa am déggoo du fa am te it li nga xam ne mooy yërmande du fa am. li tax mu wax ko mbëggeel da ci jouer rôle bu am solo doomu aadama lépp lu muy dugg mbëggeel dafay feeñ doomu aadama lépp lu muy def mbëggeel dafay feeñ doomu aadama lépp lu muy séq ak moroomam foofu cofeel dafay feeñ mbëggeel dafay feeñ kon loolu mën nañ cee sukkandiku boole mbëggeel ci yërmaane sunu borom
ndax yërmaane sunu borom dafa doon loo xam ne dafa yaatu dafa doon loo xam ne dafa làmboog lu bëri. yàlla bu ñu yërëmu toon duñu wàcceel li nga xam ne mooy mbëggeel bu amul toon cafeel ci ñun du wàcceel li nga xam ne mooy mbëggeel ndax mbëggeel mooy indi jàmm mbëggeel mooy indi déggoo mbëggeel mooy indi li nga xam ne mooy jëf ju baax jëf ju rafet. beneen bi mbëggeel bu amul toon doomu aadama du egsi fii mu egsi doomu aadama mën nañ ni ci aadama ak awa rekk lay yam ndax góor ak jigéen bala ñoo seq dara bala ñoo ànd il faut que mbëggeel daal di dox ci seen diggante mbëggeel googu ñuy yëg mbëggeel googu ñuy sentir mooy waral ñu mën a booloo googu ñuy booloo nag mooy mën a yokk li nga xam ne mooy doomu aadama kon mën nañu wax ne mbëggeel bu amutoon kon doomu aadama du egsi fii mu egsi. beneen bi mooy moom jëmmi mbëggeel day feeñ ci jëfi doomu aadama gis nga doomu aadama lépp lu muy def mbëggeel da ciy feeñ comme niñ ko waxee woon sànq kon dañuy imaginer bu amutoon rek su boobaa doo gis tabaxkat doo gis jaaykat doo gis li nga xam ne mooy médecin ndax doomu aadama liggéeyam mbëggeel da ciy feeñ nit ki du liggéey loo xam ne bëgg ko nit ki lépp lu muy def mbëggeel da ci jiitu kon mbëggeel njariñ li mu làmbul bari na lool sama gaay yi. mbëggeel nag dafa doon sentiment boo xam ne dafa bari façon lool fu nekk ak nam fay feeñee léegi nag façon mbëggeel yi dañ leen koy limal dafa am mbëggeel goo xam ne dafa dox ci diggante waajur ak doomam am mbëggeel goo xam ne dafa dox ci diggante góor ak jigéen am mbëggeel goo xam ne dafa dox ci diggante ñaari xarit am mbëggeel goo xam ne dafa dox ci nit ki ak population nit ki ak environnement kon mbëggeel yooyu yëpp nag bu ci nekk dafa am façon sentiment kon mbokk yi li lañ leen indi loon tey ci vidéo bi mu aju woon ci mbëggeel ñu tàndoon ci ñetti point lan mooy mbëggeel ak lan mooy njëriñam ak façon yi incha allah dinañ ko gën a yaatal bu point bu nekk dinañ ko jël ñu leeral ko gën cee xóotal gën cee yaatal lépp nag njëriñ lay doon comme niñ leen ko waxee woon sànq defar ak jubal moo ñu tax a jóg yéen ñi nga xam ne yéenay doon di gis suñu vidéo abonné leen te ngeen bës cloche bi yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan suñuy vidéo toujours di ci jariñu ñu ngi leen di wax ngeen partagé vidéo bi te ngeen bës li nga xam ne mooy like bi ngir mën a yokk suñu doole wasalaamualeykum wa rahmatullah jaajëf.